waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sa dex yaa ngi laaj xasida rabbil xafuurin mbaxam ndax ci géej gi wala ci jéeri ji waaw li ci feeñ mooy ci géej gi la li ci feeñ mooy ci géej gi la rabbil xafuurin xat maxa andi damba waxan ni dafa iblisa fi baxri maa yumba maa yumba la ko waaye bari na lool ci biir bëy ju tekkale ne ci bitti la ko waaye bari na ci lool ay la hawla wala quwwata illa billah إذا كتاب به مسكت مستغنيا به غريبا وأنساني المصيبات والكأبة bari na saa bay joxe yëpp boo ko seetlu da ngay gis ne rek woyewu ko ci biir réew mi kon day mel daal ci biir ci géej gi la ndax loolu rek bay boo mu tàmbale rek doy na sëkk fi mu ne li rabbil xafuuri xat maxa am yeesal boo xam ne fa iblisa fii baxri maa yomba am na ci waaw lu mel ne baytu wa ajjil xuruji min uyubi jamiiha wa xudni ila tuuba wa an xasri fil jadba wa ajjil xuruji min uyubi jamiiha wa xudni ila tuuba wa an xasri fil jadba wa an xasri fi shaytaana wa suu sarmada wa jihla al xayraati wal tumini turba yëpp li mu tekki mooy bam koy taarif nekkuloon ci biir dëkk bi nekkuloon ci biir réew mi maa ngi woon ca maa ngi bokkoon xasida yooyu ci la bokk bay yooyu mu jox nag feeñal na foo xam ne sëriñ bi Tuubaa toll na ko ci xorom àggoon na ko ci fu mu ko tudd rek la mu koy ñaanal ci yiw balaa jàll loolu nag sas la ñu fi dëkk de